avant que nga man maay fàttaliku ba ma nekkoon CM1 xaw ma CM2 sama benn prof frère Mathias à l'institut Saint-Louis-Marie Grignon mu sama dóor parce que daa am lu ma doon jaay si classe bi. bon parce que mu ne ma non jeune nga looy tàmm xaalis ñëw ba di jaay sa camarade de classe yi je sais pas je vendais des stylos am na lenn lu ma doon jaay dans classe mu téye ma dóor ma et c'est là-bas le problème ça commence d'abord si école bi parce que ñun dañuy naan jeune nga waroo tal xaalis noonu da ngaa war a bàyyi ba màgg mais loolu teguñu ko fenn parce que soo nekkee jeune dañ la war a jàngal lan mooy xaalis. salaamaaleykum mesdames messieurs ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun sur Ali Vision TV ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax tey nag ñu ak yéen suñu premier numéro visionnaire en action émission bi nga xamante ni si moom mooy dalal la jeunesse sénégalaise képp koo xamante ni si ni ndaw nga nekk ci yoon am benn vision dañ lay daal dalal suñu émission mu nekk concept bu bees sur Ali Vision TV mu nekk visionnaire en action. émission bi nga xamante ni moom mooy permettre des jeunes visionnaires ñu daal di mën a permettre ñu daal leen di teg li nga xamante ni moom mooy seen ay capacité wala seen créativité bi nga xamante ni am nañ ko ngir mën daal di anticiper li nga xamante ni moom moo di avenir tey nag ñu daal di am benn kan bu mag koo xamante ni xam nañ ko bu baax a baax sur les réseaux sociaux ñu koy wax Rasoul ñu gën ko xam ci Ras NK dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyu ak mbokk internet yi Ras ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay j'espère que yéen a ngi jàmm bu baax. maa ngi leen di nuyu di leen dalal aussi. di leen remercier aussi ci accueil bi c'est un accueil chaleureux. bon comme noo ko waxee man je suis Rasoul plus connu sous le nom de Ras NK à travers les réseaux sociaux. Je suis un jeune entrepreneur mais également créateur de contenu. Influenceur on peut dire ça sur les réseaux. Je suis plus centré sur le développement personnel. Et j'ai surtout une philosophie jàpp naa ni que nit lépp loo bëgg a def sa life il suffit juste de te donner à fond et de trouver les moyens de réussir. Et c'est ça le concept du développement personnel mooy maanaam te développer personnellement. maanaam xool atu yu nekk ci yow. d'accord avant ñu ñëw foofu tuuti un peu éclaircissement parce que ku mel ni man xëy na. am Ras NK bi rek bi nga xamante ni Rasoul la sax yàggul lan moo andi Ras NK bi andi Rasoul. bon Rasoul bi j'ai comme noo ko gisee Ras laa dagg. ñu ko Rasoul bon waaye xas nañ ma si ba sonn dem tur Rasoul li nga dagg. Bon NK moom c'est plutôt à mon nom de famille. Ras Sonko laa defoon mais comme que nom Sonko bi dafa am doole dafa am bruit. te Sonko laa sant j'ai décidé juste ma jël NK bi ci Sonko bi bàyyi ko noonu pour pas prononcer le nom Sonko. à chaque fois que je dis mon nom de famille lenn rek lañ may njëkk laaj. loolu bokk ak Sonko mais sant rek lañ bokk loolu moo ma gën a peut-être démarqué wu surtout ci loolu. ma jël NK bi bàyyi ko foofu. d'accord am na importance mu mel ni que ni gars yi comprendre ni. man moom maa ngi doon xam ne Sonko nga sant quoi. ñu bëri xamuñu ko. mais c'est important parce que juste en parenthèse c'est important parce que boo xoolee homme politique la boo xamante ni boo am doole la. te yow tu es sur les réseaux sociaux donc il faut se démarquer tout ce qui est appartenance malgré moom nga sant ah. mais bon da nga fi nekkal ñëpp nag waa boor bi ak waa boor bi yëpp moo tax c'est important bon da ngay ñëw daal di ñu wax ak ñun ku la xam-xam la ci wàllum développement personnel. nga ci def liggéey bu am solo sur les réseaux sociaux di yee ñu bari ci wàllum développement personnel lan nga ñu mën a wax ci développement personnel. Ouais, comme nu ma ko doon waxee développement personnel comme son nom l'indique se développer nga soppaleeku de façon positive. Personnellement c'est relié à la personne mooy nit ki. maanaam nga soppaleeku positivement nga soppali benn jikko wala nga soppali physiquement sa bopp. c'est ce qu'on appelle se développer personnellement. man j'étais un jeune timide. nga xamante ne sañu ma woon wax en public. léegi aujourd'hui je parle devant des milliers de personnes dañ may invité ay conférences damay animer rajo. donc su ma xoolee tey sama parcours c'est ce qui m'a plus poussé à motiver les jeunes surtout di leen jox ay conseils lu jëm ci wàllum communication confiance en soi et tout ça et relié au développement personnel ndax jàpp naa ni tey benn handicap le jeune boo xamante ne am na potentiel mais sañul avancer sañul wax en public. sañul carrément communiquer ak ñeneen ñi boobaa day am benn. métit bu rëy boo xamante ne mu ngi ci moom. et ça c'est un réel problème loolu moo ma gën a pousser aussi ma def ay vidéos ci réseau yi. surtout di pousser gars yi di leen jox ay concepts ay de développement personnel yoo xamante ne mën nañ ko mettre en action pour changer. d'accord mu nekk lu am solo mu mel ni que bu ñu ko déggee bu baax moom mooy développement personnel ñu ko bëgg amee muy am na changement positif. bu am ci moom mu nekk loo xamante ni si lu am solo la donc dañuy des ba tey ci wàllum développement personnel boobu lan mooy njëriñu développement personnel ki nga xamante ni. peut-être il est timide ak fi réew mi toll. on est en 2024 ban njëriñ la ko développement personnel boobu am. amal na ko solo trop parce que comme Jordan Belfort ni mu ko doon waxee. moom moo bind comment vendre n'importe quoi il était surnommé le loup de Wall Street. ñu am na benn film sax bu ñu ko joué mais am na également benn livre bu mu bind. c'est un auteur à succès dafa doon wax benn phrase bu am solo on est dans un monde où tout le monde se vend.
vous comprenez donc yow mii en tant que jeune su nekkee yow da nga am potentiel même su nekkee da ngaa bëgg a wut liggéey da ngaa war a communiquer ay nit pour créer sa benn entreprise bopp da ngaa war a entreprendre yow mi sa bopp créer sa entreprise bopp boobaa su nekkee yow da nga timide mënoo communiquer tu n'as pas le courage nécessaire wala xamoo ban chemin ngay jaar tu as déjà perdu avant d'avoir commencé et c'est là que le développement personnel entre en jeu maanaam tey nga nekk benn jeune boo xam te ne dafa timide mënoo communiquer wala xamoo nooy communiquer ak ñeneen ñi nga def benn formation développement personnel wala nga seetaan benn vidéo ras mu ne la soo defee lii ak lii ak lii di nga mën a wax en public soo defee lii ak lii di nga mën a communiquer yow nga koy mettre en pratique di ko travailler si yow ba léegi yow dem nga ba wut ay collaborateurs am nooy communiquer ak ñoom ba yow tey sax amoon nga benn présentation wala amoon nga benn entretien ku la doon engagé nga communiquer ak moom ba mu xam ne kii il sait communiquer donc il sait ce qu'il veut donc déjà yow yaa ngi jaay sa bopp comme Jordan Belfort ni ko doon waxee nous sommes dans un monde où tout le monde se vend on se vend et on vend également nos produits ou nos services et c'est là que développement personnel bi am solo travail yenn capacité si yow ba lépp loo dugg di nga si mën a dem aisément ba soo amee sax benn problème de rencontre ça sera un problème temporaire ndax xam nga yoon bi ak xam nga nooy communiquer pour mën a atteindre son objectif. D'accord ba tey dañ ciy desandi ci wàllum développement personnel parce que dafa nekk loo xamante ni si la jeunesse bi soxla dañ ko daal di soxla ba tey ci mën nga jox quelques clés de développement yoo xamante ni si ndax ci li nga gën a yow rencontré ci kii bi ci population bi rawatina la jeunesse sénégalaise loo xamante ni si tey boo leen ko doon jox comme ay clés dina nekk loo xamante ni dina leen mën a dimbali un peu ci développement personnel boobu. comme ebook moo ko bindee benn ebook laa bind. Ça parle de confiance et de communication d'ailleurs noonu la tudd confiance et communication pour briser la timidité. Man j'ai l'habitude de faire des vidéos il y a beaucoup de jeunes que ça soit à travers les réponses en story que ça soit à travers les commentaires j'ai eu des centaines de retours. Jeunes yu bëri ils avaient deux problèmes majeurs c'est-à-dire dañu am problème pour communiquer que ça soit wax ak nit wax en public que ça soit aussi ils ont un problème de confiance en soi maanaam dañoo dese wóolu seen bopp lu bëri léegi ñaar yooyu nag mën naa la fi jox ñaari at yu nga xamante ne wala ñaari exercice en mettre en pratique nga xamante ne dafa am solo on va d'abord commencer par la confiance en soi parce que man je me dis toujours que dëkk bi dafa le monde dafa bizarre quoi parce que on nous ravage tout le temps les oreilles maanaam nit yi dañuy sonal naan il faut nga wóolu sa bopp soo gëmul sa bopp kenn la gëmal sa bopp mais est-ce que kenn mës na jël temps wax nit ki yow nan ngay gëmee sa bopp wala lan moo tax nga gëm sa bopp vous voyez le paradoxe léegi problème bi nag fa lay démarrer benn jeune boo xamante ne moom il n'est jamais sorti de sa zone de confort musul tenter dara il est timide kooku daanaka amul confiance bu doy donc mënul entreprendre dara day ragal donc il serait plus judicieux de dire aux jeunes nan ngay wóoluwee sa bopp nan ngay jéemee di jàng di wóolu sa bopp ba lépp loo mun ci dugg da nga koy demee fit parce que sama benn auteur avec bu mu ko doon wax parce que man je lis beaucoup dama bëgg a lire Napoléon Hill mu ne la peur est l'outil du démon créé de toutes pièces par l'homme maanaam soo xoolee nit yi ragaluñu comme tey yow nit ragalul wax en public mais dafa ragal nit yi li ñuy wax ci moom nit sañul entreprendre dafa ragal perte xaalisam donc il suffit nga teg jeunes yi ci yoon ne ko carrément yow pour nga wóolu sa bopp pour avoir réellement confiance en toi il faut d'abord que tu te sors certaines idées de ton esprit mooy maanaam nga génne yenn xalaat yoo xamante ne c'est précaire dafa yàgg soo defee lii nii du la mus a rey soo pertee xaalis di nga ko amaat dem wuti ko il faut aussi sortir de sa zone de confort mooy tey koo xamante ne mu ngi tëdd chaque jour di yeewu toog ñu koy jox ndekki musul def dara ci life am ak koo xamante ne mu ngi jéem di échouer di jugaat di tenter ay chance kooku soo leen tegee ñoom ñaar di nga xool koo xamante ne moo doon essayer mooy gën a wóolu boppam pourquoi parce qu'il est sorti de sa zone de confort il a osé avancer pas à pas te à chaque victoire yi mu doon accumuler mu ngi am loo xamante ne lu ndaw mu ngi juddu ci moom te mu ngi gën di wóolu boppam te confiance en soi pour man foofu lay juddee il faut oser sortir de sa zone de confort mais également travailler sur son personal branding sur le personal branding mooy maanaam sa bopp jàpp naa ni nit soo bëggul sa bopp doo mën a bëgg kenn te kenn du la mën a bëgg et ça c'est réel te bëgg sa bopp mooy lan tey nga bañ ñu lay dépasser ngay toppatoo sa bopp maanaam kenn doo nangu kenn ku lay wàññi ko xamante ne lieu boo xamante ne bëgguñu la fa gis bu fa dem lii ay nit ñoo xamante ne yow bëgguñu la bu fa dem te une fois que nga dem ba xam loolu di nga valoriser sa bopp te soo valoriser sa bopp di nga am benn estime de soi moo xamante ne day judd ci yow et c'est là que la confiance en soi aussi commence à travers le fait d'atteindre ses objectifs et aussi surtout le personal branding toppatoo sa bopp ba kenn la yab te yow doo yablu sa bopp yaa ngi comprendre d'accord
dañuy ñëw topp tooj sa bopp boobu noonu parce que dañ ko gis des côté góor yi la d'habitude dañuy gis des hommes yoo xamante ni des garçons dañuy bëgg seen bopp toppatoo seen bopp mais bon d'habitude on le traite de tous les noms c'est pas comme si comprendre naa si comme blowman yeeg yooyu waaw so dañ naan la blowman même boo ko nekkul sax loolu lay wax si wala ñu ne la boo yow sa góor it xaw na des quoi si genre bi noonu parce que da ngay gis d'habitude ci TikTok bi wala ci sur les réseaux sociaux da ngay gis ay góor da nga xam que ni ñii ay real men lañ mais dañu bëgg seen bopp peut-être mais bon on les traite de tous les noms si effectivement mais bon am na différence entre bëgg sa bopp et def yoo xamante ne da lay efféminer ak jamono ji ñu toll bon soo xoolee nit yow tey ñëw nga présentation bi solo nga bu baax mais ku la xool du la nee da ngaa nooy loolu c'est logique parce que mais da ngay gis léegi à travers les réseaux léegi jeune boo xamante ne mu ngi ñëw di takk ay jaaro di yaa ngi comprendre li may wax mais loolu bon da lay gën a efféminer te soo xoolee l'islam sax tere na ko nee na góor yàlla lépp lu koy niróo jigéen tere nañ ko mais soo xoolee tey yenn jeunes à travers les réseaux takk jaaro rosal seeni tuñ xam nga nekk di snap di biñ et tout loolu daanaka góor moomu ko te soo xoolee ñooñu la plupart du temps la ñuy traité mais soo xoolee kenn ko am te ne sol na t-shirt am wala Lacoste wala costume am parfum wu génn dem doxi ay soxlam soo ko xoolee sax da nga koy fan mais ñàkkul nag toujours dina am ñuy critiquer laaj bi moom defe naa noonu la demee lépp loo munti def ak lépp loo munti def gars yi dinañ la critiquer donc tey soo toppatoowee sa bopp tout le temps di sol correctement yow xam nga ni yow yaa gën a góori sax ñu lay critiquer mais n'empêche que dina am ñu ko wax loolu mënul ta ñàkk mais bëgg sa bopp aussi ça veut pas dire def ay comme ni ma ko wax ay blowman yooyu si réseau yi d'accord nekk na lu am solo bëgg sa bopp taxul nga daan def li nga xamante ne moom moo di xaw a efféminé wu tuuti def yëf yoo xamante ne si nii peut-être que ni ku la gis daf lay jaawale ak une fille yu ni mel nekk na lu am solo ba tey dañ ciy desandi parce que dafa nekk lu yaatu et man j'aime bien le développement personnel bëgg bu baax a baax yaa ma gën a xam nit boo xamante ne si nii tout sànq yaa ngi wax ba dugg ci aussi li nga xamante ne moom moo di confiance en soi mooy nga ngay à chaque fois ngay dëggal sa bopp gëm sa bopp wóolu sa bopp aussi moom moo lay permettre que ni xëy na développement personnel boobu ñëw sànq da nga soulever aussi lu am solo mooy que ni nit ki par exemple parler en public wax ci public donc xëy na ñëpp ko mën mais à chaque fois lu ñuy mettre dans notre tête mooy que ni ku ñuy xool bon je vais être en face de Aliou lan la may wax voilà lan la gars yi d'habitude lan mën a def ba éviter ces choses là d'abord pour parler en public il y a deux facteurs yoo xamante ne moo sonal nit yu bëri le stress et le trac c'est deux choses différentes parce que ñu bëri dañuy jaawale stress ak trac et ce n'est pas du tout la même chose par exemple le stress c'est une peur liée à un événement qui n'est pas encore arrivé yaa ngi comprendre tey mën nga war a def benn présentation yow mosoo wax en public loolu di la stressé nga tiit si ñu ne la dans une semaine war nga ko def yow durant semaine boobu yëpp mën nga am benn stress boo xamante ne mu ngi si yow et c'est différent du trac le trac c'est soo demee ba taxaw ci kanamu public bi ce rythme cardiaque commence à accélérer et tu as peur donc yow à cet instant-là tu es victime du trac et ce sont deux choses différentes et ce sont ces deux choses-là qui empêchent les gens de parler en public te soo xoolee tey am na ay techniques yoo xamante ne comme tey soo taxawee di wax en public la respiration profonde maanaam di inspirer par le nez et relâcher par la bouche pour ralentir ce rythme cardiaque ba doo tiit sooy wax en public visualiser positivement que ni yaa ngi def sa discours balaa muy ñëw loolu dina réduire stress ma loolu jàppale woon na ma bu baax parce que soo xamee ba ma doon soutenir sax dama raté sama soutenance parce que comme ni ma ko doon waxee au début de la vidéo j'étais une personne timide il y avait que 3 membres du jury ak sama quelques nit yi ma invité ak ñeneen ñu nekkoon ci école bi et pourtant j'avais peur de parler xoolal loolu après au fur et à mesure ba ma commencé di gestu ci loolu di def ay formation surtout di participer ay séminaire de prise de parole en public loolu jàppale na ma bu baax damaa dem ba changer sama mentalité léegi su ma amee discours sax lenn laay xalaat man nii maay devant des milliers de personnes di def discours bi di ko réussir te su ma taxawee sax ci kanamu public bi si j'oublie mon texte wala fàtte li ma war a wax je respire je prends mon temps et je me mets à parler doucement gis ngeen ñaari technique yooyu ku ko dem ba adapté te di ko mettre en pratique di ko travailler ci yow même si tu es devant 1000 personnes di nga wax aisément sans pour autant tiit mais ce sont des choses comme je le dis qui se travaillent su nekkoon nit ki da la koy wax rek yow nga appliquer ko rek réussir ñëpp a koy def mais non da nga koy travailler on a tous une fois eu peur lorsqu'on était devant un public su nekkee yow mën nga wax en public xam nga li ma lay wax donc au fur et à mesure ngay travailler di xool nooy gérer sa stress bi balaa ngay def discours bi di gérer sa trac bi surtout et surtout di ko mettre en pratique parce que soo xoolee tey pour devenir un bon communicant il faut beaucoup parler
mais pas que mais il faut beaucoup parler il faut ngay wax en public di ko dem di ko tàmmal sa bopp ba yow tey foo taxawee même devant une foule soo waree def benn discours benn conférence bi nga ko def aisément parce que tàmm nga ko lépp loo gis ci àdduna travail la laaj. d'accord mu nekk lu am solo mu wax ci li nga xamante ni moom mooy wàllum développement personnel naka la nit ki di def ba mën a am benn changement positif boo xamante ni dafay nekk ci moom en passant par li nga xamante ni moom mooy avoir la confiance en soi maanaam nit ki nga xamante ni à chaque fois dafay daal di dëggal boppam ak yu ni mel rawatina ci prise de parole en public maanaam di wax ci ay mbooloo yu ni mel mu nekk lu am solo ci développement personnel donc dañuy dem ci deuxième partie bi on va parler du business donc lan nga ñu mën a wax aussi avant tout ci business. Le business c'est un mot assez vaste. Mais bon man naa ko tëgg ci entrepreneuriat. Parce que si tu montes ton business tu es tout d'abord un entrepreneur. Entrepreneur comme son nom l'indique maanaam nga yëngu ci benn milieu ba créer sa entreprise bopp. sa business bopp comme on le dit. Mais bon am na ñu koy naan pour devenir un businessman il faut avoir comme Robert Kiyosaki dañ ko doon waxee il faut avoir au minimum 100 salariés. Mais pour man bon c'est un concept assez erroné parce que xam naa ni koo xamante ni créé na que ça soit même sa chaîne YouTube bopp sa entreprise bopp sa benn place bopp déjà yow tu es un businessman. Parce que yaa ngi créer sa business bopp et tu génères des capitaux te dañoo toll ci benn jamono boo xamante ne am liggéey dafa jafe on a un réel problème d'emploi et d'employabilité ici au Sénégal. Donc tout jeune boo xamante ne am nga problème am liggéey il faut nga yëngu ci wàllum entrepreneuriat c'est-à-dire créer sa richesse bopp. te entrepreneuriat wax pour créer richesse foog nga jaay il faut vendre et pour vendre il faut nga xam nit yi lu ñu soxla. Donc on peut définir tout ça comme entreprendre c'est juste xool nit yi benn problème bu ñu am nga ñëw apporter leen solution moyennant une rémunération. D'accord mu nekk lu am solo mbirum entrepreneuriat donc dañuy dikk ak yow tuuti ci li nga xamante ni si moom mooy entrepreneuriat fii ci Sénégal avec la jeunesse bon mu mel ni que ni la plupart ils ont peur de entreprendre donc peut-être yow lan nga jàpp ni moom mooy le problème. dama jàpp ni juste que jeunes yu bëri soo xoolee lenn moo leen gën a tiital ci entrepreneuriat perdre xaalis ak xamuñu fan lañ jëm réellement parce que loolooy suñu problème fii ni Sénégal on a tous un peu peur d'entreprendre surtout quand on est jeune parce qu'on se dit qu'on va perdre de l'argent et on se dit que est-ce que si on entreprend dina egg fi ñu jëm looloo ñu sonal nit ñi yu bëri. yaa comprendre léegi yow su nekkee yow tu es jeune nga ne carrément man foog ma wut job parce que moo gën a sécuriser suma entreprendre sama business mun na daan à tout moment parce que c'est pas sûr yaa ngi tënk sa bopp te xamoo ko su nekkee yow tu es jeune da nga ragal entreprendre parce que tu as peur de perdre de l'argent boobaa perdre nga balaa ngay commencer. Parce que à un moment donné vous allez perdre de l'argent lorsque vous allez entreprendre c'est obligé ñëpp ñuy entreprendre mos nañ perdre xaalis parce que des milliardaires ont sacrifié des millions pour devenir milliardaires ainsi de suite. Donc à un moment donné tu vas devoir sacrifier de l'argent tu vas devoir faire de l'argent pour réellement entreprendre te jeunes yu bëri ragal perdre xaalis boobu moo leen gën a sonal ba ñu foog ne suñu amee emploi ils sont en sécurité. D'accord mu nekk lu am solo ba tey dañuy desandi ci problème man ma constaté ko quoi. muy que fii ci Sénégal quand tu es jeune des fois tu es jeune tu vas entreprendre mais bon je sais pas suñu culture la bokk comme c'est quoi le problème mais bon d'habitude on te dit il faut nga xaar. si avec la famille quoi. si xaaral teel na alors que bu dee occidentaux yi ñoom même à 18 ans ñoom dañuy jàpp que ni war nga mën a dépasser foofu mais ñun à 25 ans 30 ans même on te dit que ni dafa teel xaaral da ngay bëgg a jënd oto sax ñu ne la non non bu jënd oto. si c'est grave c'est grave. waaye soo xoolee fii Sénégal luy gën a sonal jeunes yu bëri famille bi tam ci la bokk. mais famille bi nañ bàyyi jeunes yi ñu entreprendre. tey da ngay gis benn jeune bu ndaw. mais même foofu sax day sori commencé ko ci école yi. une fois que nga man maay fàttaliku ba ma nekkoon CM1 xaw ma CM2 sama benn prof frère Mathias à l'institut Saint-Louis-Marie Grignon mu sama dóor parce que daa am lu ma doon jaay ci classe bi. bon parce que mu ne ma non jeune nga ngay tàmm xaalis ñëw ba di jaay sa camarade de classe yi je sais pas je vendais des stylos am na leen yu ma doon jaay dans classe mu téye ma dóor ma et c'est là-bas le problème ça commence d'abord ci école bi parce que ñun dañuy naan jeune nga waroo tal xaalis non non da ngaa war a bàyyi ba màgg mais loolu teguñu ko fenn parce que soo nekkee jeune lañ la war a jàngal lan mooy xaalis jàngal la nan ngay générer xaalis sa bopp ba plus tard yow soo màggee nga mun see yëngu ba am si yeneen notion yu leer su école bi ñëwee parce qu'on passe plus de temps à l'école quand on est jeune wala suñu liggéeykaay soo amee métier soo ñëwee tamit ci famille bi c'est la même chose jeune nga non
da ngaa war a bàyyi ba après doo ko tal moo xale nga jàngal ba pare mais su nekkee yow nga bàyyi ba màgg ba bëgg a jàng yenn notion yi affaire da lay raw bu yàgg su nekkee yow da ngaa bàyyi ba màgg bëgg a entreprendre te musuñu la jàngal lan mooy xaalis comment faire de l'argent nan ngay entreprendre wala nan ngay officialiser sa entreprise musuñu la ko jàngal nga bàyyi ba màgg war a dawaat si yenn procédures yi day gën a métti boobaa amaana sax pour nga tabax sa business boobu pour nga doon entrepreneur moo xam te ne bëgg nga ko ça va prendre plus de temps te di nga si am plus de problème la di nga fay ay nit sax pour ñu defal la liggéey boo xam te ne yow suñ la ko jàngaloon plus tôt wala famille bi suñ la si buuxoon plus tôt di nga si am yenn notion bu doo sonn donc famille bi sonal nañ trop booy su nekkee un jeune même de 16 ans bëgg a entreprendre bàyyi leen ko mu jéngu boppam xool nan la mën a entreprendre loolu du yàq dara si avenir rek au contraire loolu dafay gën a jox expérience soo xoolee famille bi sonal nañ trop booy si loolu que ça soit la famille que ça soit l'école aussi. D'accord merci mu nekk lu am solo mu nekk ci wàllum li nga xamante ni moom moo di entrepreneuriat ci li nga xamante ni moom moo di fii ci réewum Sénégal mu nekk loo xamante ni si aussi baaxee na li nga xamante ni moom moo di ay difficulté trop li nga xamante ni moom moo di ragal bi ñuy am ngir mën a démarrer li nga xamante ni moom moo di ay li nga xamante ni moom moo di créer entreprise yu ni mel parce que perte yu ñu ciy daal di ragal mu nekk lu am solo ci li nga xamante ni si daal na koy développer jëm ci wàllum entrepreneuriat en tant que jeune bon wax nañ ci développement personnel confiance en soi entrepreneuriat bon on va un peu passer daal di basculer tuuti comme tu es dans les réseaux sociaux on va un peu parler des réseaux donc yaa ngi ci peut-être que xëy na ça fait un temps ñu lay suivre lu bari qu'est-ce que tu peux nous parler l'importance des réseaux sociaux. Ok les réseaux bon les réseaux sociaux sont man déjà lan mooy réseaux sociaux en tant que tel dama jàpp ni réseaux sociaux benn mbedd la nii rek boo xamante ne ñëpp mën nañ fa tase mais c'est pas une rue physique c'est plutôt une rue digitale maanaam ku nekk mën na fa tase léegi ku nekk ku xamante ne mën na tase foofu ku nekk daanaka soo xoolee entreprise yi loolu lañ dem ba seetlu léegi moo tax tey soo xoolee jeune boo xamante ne mu ngi ci réseau yi su nekkee muus na dina xam na muy utiliser réseau yi pour def ay connaissances mais surtout dina xam nan lay utiliser réseau yi pour mën a def business am réellement te man loolu laa jàpp ci réseaux sociaux yi réseaux sociaux yi benn lieu de rencontre la boo xamante ne mën nga fa créer sa business bopp mais en même temps mën nga fa jàppale ay nit à travers ce que tu fais comme man li may def ci réseau yi affaire de développement personnel pour ñu mën seen gis pour ñu mën gis ci seen bopp réellement d'accord c'est important mais dafa nekk loo xamante ne si fii au Sénégal d'habitude buñ ne am na 5 avantages am na 15 inconvénients si bu dee fii Sénégal alors que ça devait être le contraire si man àdduna moom lépp loo gis moom jàpp naa ne am na revers pour man je pense que ni safara yàlla a créé mais safara lu mu mun a taalee kër tey noonu la mun a tàngalee noonu la safara wala cuire la say aliment nga léegi donc lépp loo gis am na couteau à double tranchant léegi nit ki moom moo koy utiliser soit mu def ci lu baax soit mu def ci lu bon te dañoo xool ni réseaux sociaux yi léegi dañ ko vulgariser utiliser ko di ci def lu nekk am na ay cyber harcèlement am na ñoo xamante ne ñu ngi fay escroquer ay nit am na ñoo xamante ne ñu ngi foofu di soo xoolee di créer ay groupes yoo xamante ne juste pour saaga ay nit di leen harcèlement la sax ba léegi soo xoolee te réseau yi mën nañ ko utiliser pour promouvoir loo xamante ne baax na soo xoolee te am na ay imam yu nekk ci réseau yi soo xoolee te am na ay ñuy def vidéo di jàppale ay nit di def ay concept de développement personnel buñ ci parler di jàppale ay jeunes yu bëri mais surtout am na ñoo xamante ne ñu ngi business ci réseaux sociaux ils se font énormément d'argent à travers les réseaux comme j'ai l'habitude de le dire tey soo xoolee Doudou fait des vidéos il est devenu millionnaire Mahfouz et ses délires est devenu millionnaire John Ketchup j'en passe tey soo xoolee nga ne réseaux sociaux yi amul njëriñ boobaa dama leen ne xamoo peut-être que xamoo lan mooy avantage bi réellement mais am na ay njëriñ ndax soo xoolee ñoom ñëpp ils sont devenus ce qu'ils sont grâce aux réseaux sociaux d'accord mu nekk lu am solo macha allah ñu dalaloon ki nga xamante ni moom moo di Khass NK suñu premier numéro visionnaire en action waxtaan bu am solo mais bon waxtu bi ñu amoon daal na épuisé donc dañ lay daal di bàyyi nga daal di tàggoo ak ñi nga xamante ni ñu doon seetaan sur Ali Vision TV. D'accord waa Ali Vision TV déjà maa ngi leen di remercier encore une fois ci invitation bi. C'était un concept très intéressant et que wax ci développement personnel am na solo trop parce que tout jeune a besoin de s'améliorer surtout business aussi à travers les réseaux on est au 21e siècle donc jeune bu nekk war na utiliser téléphone ak ordinateur am nekk ci réseau yi pour mën a gagner xaalis def loo xamante ne moo ko war te bàyyi affaire yi ñàkk fayda bu nekk xamante ne dafay tardé donc sur ce je vous remercie maa ngi leen di remercier ci invitation bi et
j'espère que concept bi dina accueillir ñeneen pour gën a dem ci kanam. merci beaucoup Rassoul ñu jaajëfal ko bu baax a baax ko jaajëfal aussi ci li nga xamante ni moom moo di disponibilité bi macha allah am na solo waxtaan bi am na solo ngeen gis que ni on a bien développé ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum développement personnel dem ba ci confiance en soi bi nga xamante ni si nit ki war na ko mën a am ci boppam ngir mën a passer certaines étapes mën a am ay changements yoo xamante ni si c'est positif yu ko mën a amal njariñ wax tamit ci li nga xamante ni si moom moo jëm ci wàllu mbirum entrepreneuriat li nga xamante ni moom moo di les avantages wax tamit ci li nga xamante ni si moom moo war a mën a freiner li nga xamante ni moo di la jeunesse sénégalaise ñu war a mën a entreprendre mu nekk loo xamante ni si tamit c'est une bonne chose pour le développement d'un pays parce que c'est juste toujours basé sur la jeunesse bi nga xamante ni si moom mooy yeewoo ci réew boobu moo tax ñu daloon ko suñu premier numéro visionnaire en action ni ma ko waxee sànq rek moom mooy émission bi nga xamante ni si dafay dalal bépp jeune boo xamante ni si nii am na vision ci li nga xamante ni si moom mooy ci ëllëgam am na koo xamante ni si tamit mi ngi amal li nga xamante ni si moom moo di jëmale ay li nga xamante ni moom moo di ay ndawam ndawi réewam li nga xamante ni moom moo di kanam moo tax à chaque fois dañ leen di dalal après Rassoul kan mooy nekkaat beneen jeune boo xamante ni si nii il est visionnaire beneen jeune boo xamante ni si nii mi ngi amal njëriñ li nga xamante ni moom moo di askanam yéen rek la ñuy dalal yéen moom li nga xamante ni moom moo di émission visionnaire en action sur Ali Vision TV moom moo leen permettre ngeen daal di mettre en votre créativité ak votre capacité ci li nga xamante ni si nii moom moo di ngeen mën a anticiper lu jëm ci seen avenir moo tax à chaque fois yéen la ñuy daal di dalal tey nag ñu dalaloon Rassoul ñu gën ko xam ci Ras NK jaajëfal ko bu baax a baax jaajëfal tam yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp di leen jox ak dig daje suñu beneen numéro incha allah